kaay bi jox kàddu gi docteur Saare ne moom daa mel ni ñetti weer la ñàkk ginnaaw ndogal gi njiitu réew Macky Sall jël ndaxte jàpp na ne mbiri pertement gu yaatu la ko jural madame Fall ne état bu Sénégal bi kuy xaar di nga xaar di maanaam ci kaw gàttal kenn mënta compter ci moom docteur Tall ni ci musiba dëgg nag la ñu jëm liy raam ci ñag bi na jëm te sa fa amee kër dafa gaaw a jóg docteur Tall yamu ca ndaxte nee na nag loraange gi xaar askan wi foo ko natt weesu na ko jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu koom-koom Emi Ndiaye ñu fekk ko ba tey ci fa soppi li mu ñuy xamal ni état bi daa sàkki ndax ndogal bi nga xam ne jël na ko xamul ana fan la ko teg ñu teg suñuy gët ci kaw xot bu njëkk la témoin yéeglekaay bi ne njiitu réew Macky Sall kon ngànnaay ci boppam la wéer ndax xeex bu nu sumal suñu diggante Covid 19 lépp la teg ci suuf Sud Quotidien ne nguur gi kay daa bàyyee teg ci suuf guerre wu nu sumal suñu diggante Covid 19 yéeglekaay bi ne mesures yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall jël na ko yees bu dee moom Macky Sall ay farandoom kon dañ ci ànd ba jeex takk opposition bu Sénégal gàcce lañ ci àndal ndaxte nee nañu bégguñ ci tey bégguñ ci ëllëg ndax njiitu réew mi daa daw ay responsabilité te ndogalam yii moom njiitu réew Macky Sall mooy firndeel di daa démissionné ba ndoone askan wi bàyyi leen ak seen bopp l'observateur ne musiba moo nu yoot ginnaaw ndogalub njiitu réew Macky Sall te luy ji njaag loi d'habilitation bi ñu ko woteel moom mooy njaag yëglekaay bi ne ñi gën a loru ci mbir yi mooy ñuy yëngu ci wàllu tourisme ci Sénégal ndaxte nee nañu loraange yi mu jëral kiin fat place foo ko nattu weesu na ko luwaaskat yi itam nekk ci njàkkaare ndax la ñuy bañ mooy weer wu dee duñu am lu ñu fayee ñu génne leen ci biti borom boîte de nuit itam kenn du ñoom ndaxte nee nañu ñoo gën a loru ci ndogal yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall jël na ko ba tax ñu ne ndogal gi ci cour suprême leen ko yóbbu yëglekaay groupe Futurs Médias bi yamu ca ndaxte nee na juróom fukki milliards suñu koppar jël nañ ko dugal ko ci pajub Covid 19 yeneen ñetti milliards ndàmpaay la ci fajkat yi ci réew mi laas ne fajkat yi seen mbir seddul ndax juróom benn sage-femme ak benn brancardier ñoo corona ca l'hôpital Mame Dabakh bu Tivaouane loolee tax Vox Populi ne service pédiatrie bi ak maternité bi lépp lañu tëj libération ne woppi Covid 19 di mbas mi ci réew mi ba tey ma ngay law li banqaasam ci Sénégal ndaxte téeméer ak fukk ak ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ca Thiès kaay benn dëkk ñaari kaar yëglekaay bi nenu juróom benn fukki nit ak juróom ñoo fa corona ci diggante ñaari fan fukki nit corona ca prison ba nekk ca Diourbel sursaane mbiri kay catastrophe la catastrophe gu rëy ndax ñu bëri wàll nañ leen jàngoro bi te lépp nag mu ngi bàyyi ko ci waa ji nga xam ne juróom fukki at ak juróom-ñeent la am ba noppi am hypertension moom rek jot na wàllu juróom benn nit ci wopp yi te mbiri mën na gën a doy waar gën a diis fii ak fukki fan yeneen ñeenti nit ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi fanweer nekk ci sautage la Tribune ne waaw bu dee rek mbas mi ci réew mi dafa lompañal koom-koom gi ci réew mi lan moo tax njiitu réew Macky Sall du wàññi gouvernement bi ba noppi boole yenn ci ministères yi def ko mu doon benn laas ne commerçant yi nekk ci Sandaga jox nañ leen bataaxal ngir ñu jóge ca bërëb ba waaye nag ñoom commerçant yi dañoo lank kaari ne mukk ne du ci dal maire ba futa la ñu def ndax ànduñu tey ni ki ëllëg ci dogal bi nga xam ne jël nañu ko ba noppi ne guerre dëgg la ni samp ci mbiri ba tax ñuy woo njiitu réew Macky Sall ngir mu addu ci les économistes syndicat bi nga xam ne ñoo nekk ca kin faat maire bu futa la ñu def te boo mayul nag guerre dëgg la ni sump seen diggante ak direction ba fa nekk ndaxte nee nañu dañ leen bëgg a yokkalaat yeneen ñaari weer yoo xam ne duñu liggéey te nag loolee def nañ ko ba noppi ci diirub ñetti weer yéeglekaay bi nañu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaari nit lañu te ñoom ñëpp nee nañu dogal bii du ci ànd tey ni ki ëllëg Diouf Sarr ak Moustapha Cissé Lo ana kan la ñu ànd Walf Fadjri nañu en tout cas daal seen diggante seddul te nag boo mayul li am seen diggante mooy raw guerre mondiale te saa bu jollee deret gu bëri dana fa tuuru Direct News ne tabaski bi njeexteelu weeru sulet gii lañ ko jàpp waaye am xar nag moo tere nelaw borom kër yi yéeglekaay bi ne ndax borom kër yi danañu gis gennu xar ci bile tabaski ñu bàkku jëm ci làmb jeeg sunu làmb yéeglekaay bi nenu combat Balla Gaye 2 Gris Bordeaux revanche du siècle taxaw na ca Gaston Mbengue donc kin moo fa jaar sunu làmb ne staffu Balla Gaye 2 dëggal nañu ko taxawaaye Boy Niang 2 mi nga xam ne juróom fukki million ak juróom leen ko fay moom cappaacolu ne mukk ne du ci dal du ko laal du ko jege Gaston Mbengue ne fi la bët yam ndax lii la ci mën te bu dee am na koy perte ci mbiri du kenn ku dul Boy Niang 2 laas ne musiba dëgg moom ca Technopole ci Ndakaaru ndax benn waay boo xam ne anut ak xelam lanu fekk mu faatu ba néew bi tàmbalee yàqu mais da ngay seet loolu